daal xam ngeen ne si biir marché bu kawel mooy jaay borom te ñaqaat sa deret ba dee si jihaad ngir yàlla bi nga xamee ni wax nañ ko loolu mu ne dana ban jihaad dana ban jihaad man jihaad moo xeex moo ngir gënal Madina mu nawar gi ma dëkk booba yëf ba lañ ko yëf ba gi ma dëkk waa Màkk ñëw ko ko tan muy ko kër maam sama jaro ma mi ko xam loolu ma taxam di xeex dégg nga daal di fa xëy ci jàpp bopp daal di dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam accès daal di leen di wax loolu ñi nga xam ne waxoon na leen di leen ko bëgg kuy dem safara na xool ci ñu accès ñu nekk li ko li mu def daray boppam mu daal leen ak li mu wax mu ne leen waaw borom dana dem ci yéen safara ñu jëm ci waa àjjana ba kenn saa def mu jàpp ci loolu ne leen suñu borom sañ-sañ mu am xam ne dama koy faral di wax naan ko neexoon mu ne la du ma lay safara mu borom yu bëri sax wax am tey gannaaw loolu sañ-sañ boobu mu am ak gàttal gi mu am ñi nga xam ne xam nañu yàlla dëgg xam gi ñu xam loolu moo tax seen du dal seen xel du dal ñu ragal suñu borom ñi ci def nga xam ne xamuñu yàlla bu ñu amee xam-xam jàng gis mbirum jullit moom ak mbirum balaa moom dina leen waa koo xam ne du ñu naan loolu li muy jëriñ mooy bañ a naan ndax suñu borom kul jaar buy naan foo toll rek ngay baraxlu di wàcc sa bopp di xam leneen xamuloo foo jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn jigéen boo xam ne doomam bi dafa gaañu mu ne kii de wala jaamu àjjana rek la man ko jooy yonent bi boo demee naka àjjana yéen ku la ko wax ana ku la ko wax man de waxuma la ko ndax man de gis naa ne ma ne suñu borom yónni si jaam yi waaye xam fu mu jëne ëllëg yooyu yëpp dafa fekk na suñu borom dafa bari tur yu muy feeñoo te tur ci nekk bu ko feeñoo maanaam lay dikkee moom lay jëflante jaam ñi xam loolu ñu xam loolu ak di wax ne suñu borom sa mbir kenn la ci fekk yaa xam loolu tax na ñoom bu leen wóoree àjjana lañ tamit loolu rek la ñuy waxe ndax dañuy yee jaam ñi te dañuy war suñu borom ne ak lu mu mën a doon loolu la neex def rek loolu nag teew jaam rek la loolu mooy li nga xam ne mooy xew loolu nag teewul nag wax boo xamee ne jox ak jaam kóllëre boo xam ne wax loo na ko ne ko nee nangam ak nangam kat ko neexee mu sañ a bind ne saaka ci bi xëy mahwin kutibat ba kaw neel abdal xadima ak kadab loolu ko wax loola bu muy def bëgg loolu yi ne aflahu yow tawajjaha wa rabbil muslih mais la koy wax naan mbooleem ñi nga xam ne nar nañoo taxe si ñu xool suñu borom wëlbati ko noonu wëlbati na ko mu jëm ci mag waaw ñi nga xam ne daal nañ ay julli lañ te taxul ñu jublu sëriñ bi loolu moom seen jur daal gis waaw liñ ko wax na ko bari nee na saqaaru bën lam yaxwa nii takkutu baax ba kaw ni al abd al xadim wajaba képp ko xam ne soppuloo ma sa texe bind nañ ko ku mu sopp la nga waral nga ñàkk ko sopp doone ngir yàlla tax sopp mu ko def doone dafa yàq dara de doone nekkal kenn ku dul yàlla doone def na lenn lu dul jaamu yàlla ak tudd ko ak xamle ko ak xet li jaam ñi rek ak wan leen yàlla doone def na lenn lu dul liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko ba ne sama dund bëggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ba ne wu jàkkaay yéen nabi sallallahu ci jaawal kon nee na suñu waxu mu ni taxabala su borom nangu na ak dundam boo xam ne yàlla rek la fi nekkal ak yonent bi yàlla gërëm ko yonent bi gërëm ko saxaa la xaw la gërëm ko ndax li bari gërëm ko saaba yi gërëm ko Cheikh Moussa Jilaani gërëm ko Cheikh Ahmad Tijaani gërëm ko Cheikh gërëm ko Imam Malik gërëm ko Imam Shafi gërëm ko Imam Hanbal gërëm ko Imam Abu Hanifa gërëm ko boo ko bàyyee ci lan nga koy bañ da ngaa bañ yàlla bu ko bañ rek bañ nga yàlla bu ko bañ da ngaa bañ yàlla dafay buñ dellu see texee di itam ay daraja la di texee nekkee ay daraja am na ñoo xam ne seen texee di moo di wala ñoo dee ci sukuraat ñett goo xam ne ñett kat nag yàlla xam na ndax mën na texe bu rëy ba tax sukuraat am ñett loolu mooy lan mais ak yonent yi kundi gi ñuy kundi nit ñi leen xamal yoonu yàlla ni ñu xam ne ni seytaane baree doole ragal seytaane gannaawu leen dana tax seen ko di siin ñëwee ko dem wàcc bi dundee ci ngërëm bi gannaaw loolu mën na tax sukuraat yàlla bu nga fekkee waa joo xam ne suñu borom dafa tabe ci moom may ko maqaama yu kawe te ak liggéeyam mënu caa ak kàttan mayu ko ko amul farloom suñu borom di ko xisaab boo xam ne dana yeyoo dara jëg maanaam keroog bu keroogee lépp loolu dana ko jot ci bopp moomu dara du ko mu suñu baaxam ne ñu itam dafay ci kumal awliyaa yi dafay seen sukuraat mën na yàgg mën na lu métti ci saa yi ci kaw bëgg bu ñu bëgg ak yërëm bi ñu yërëm waa suuf maanaam ba tey sëriñ benn xeet yu bu nekk dana nekk ko xooli taalibe ñëpp bu ñu ko doon ñaari millions yi seen bi ci def
ci kenn ku nekk ci kenn ku nekk dana nekk sa xol nangam yoon yërmande jooju bu jógee day yokk waaye ci saa yi seen jëmm yi ñu fi bàyyi yërmande jooju dana tax seen xol seen ruux ci siisu ba seen sukuraat yàgg waaye du nekk waaye wax naa suñu leen yàggaay lu yàgg si ñun mën na gaaw ci biir ci bàtti ci kii nii ndax nit ki mën na sukuraat ay bés fekk mu ngi gaale ne xëy na ci moom ni nga yore bi sala waxee yow xiyam taxawaay bi xam na sa bi ci lañ koy taxaw dana am mu ne ñaan mu ne ak gëm yàlla julli ak boo xam ne ñeenti rakka la wala ñaar wala ñetti rakka moo gën a yokk moo gën a gàtt moo gën a wàcc moom taxawaay yow xiyam nga xam ne kon temps jamono mën naa yàgg ci lool mën gàtt ci lool nga xam ne kon sukuraat mënu ñoo xam na mu demee waaye kon sukuraat dana nekk ci kaw loolu waaye bu dul loolu ci bu texee liggéey texee jéem mën na tàmbalee ci muy sukuraate ak métti boo xam ne bi waa adduna yëpp kenn ci nekk ci ñu tegoon métti wala tàmbale ci sax ñu boole métti yooyu yëpp teg ko ko moom dana nekkee noonu yàgg ci moom dañ ci nuyu ci nii at moom sukuraat nga dem ci bàmmeel ñu baal wala mu wéyee loolu ci bàmmeel ba nga xam ne genn wàll bi ñu am ci bàmmeel jeex na ñu baal wala mu nekk ci bàmmeel ba keroog yéen a xeex mu dégg fekk ñu baal mu dee wala yéen a xeex mu taxaw taxawaay ba jéggi siraat jéggi bu métti ndax siraat ni ñu ko waxee dañu misaale ne da ngay njëkk a yéeg bi juróomi téeméeri at la ci dox tàllal bi juróomi téeméeri at wàcc bi juróomi téeméeri at mu ngi teel ne karaw dafa tim safara moo gën a yëngu jaani ñangoon moo gën a ñaw jeesi doomu aadama yi ci këm seen i jëf ak seen i yéene ak seen ngëm dañ koy jéggee da nga gis koo xam ne mooy gën a gaaw xel di gaaw ni melax di gën a gaaw avion di gën a gaaw oto kii mel ne naa ko muy daw kii mel ne bokkam muy daw te ak kii mel ne kuy waaxu kii mel ne kuy dox ndànk kii mel ne kuy raam kii nga xam ne day ñàpp di jàppale ci tiim safara mu di ko xoyam di lakk karaw di lakk deram bi léeg-léeg mu tànk bi rëcc ak benn loxo bi mu xalaat di tuwaat safara yi ne ko xoy mu yéegaat di ñàpp juróom fukki junni ak bëri cëpp wala di ko xool mu jaar sant suñu borom sant koo xam ne jaar mu ko sant suñu borom moom mi ko may mu jéggi musiba moom ak mbugal moom ak torante jooju ak wàcc jooju ak saxtare jooju bu ko defee wala waaye li nga xam ne moom ci jéggi xool àjjana gannaaw bi mu naanee ci kaw sa xool àjjana muy jéemaan koo xam ne kii bu doon wax kër gi gën a way gi mu njëkk a jot bu xool ko tàggoog sagoog taxaate dayu kër gi mooy suñu borom man de boo ma mayoon rek ma taxaw ci bunt bi ba xool rek tuuti ci biir dootuma la ñaan dara mu ne ko yaa ko wax di mu ne ko waaw borom indi ko ba ci bunt bi mu xool seen kër yoo xam ne mënees ko xalaat xel mën naa ko xam lu muy wax fàtte na ne ñaanoon na suñu borom mu ne suñu borom ay borom mayoon ma dem ba taxaw ci escalier bee rek yaay ko dootuma la ñaan dara mu ne yow de yaa daa xasee ci nit ñi da nga ne ma dootuma ñaan dara waaw ñëwal yóbbu ko ba foofu mu xool ko ci ginnaaw xam lu muy def mu ne ci ay suñu borom boo mayoon kon tey bu borom nag yow yaa tax a ci doomu aadama yi ñaari ñetti yow nag ñu naan boo mayee donc bu ne ko nag gars yi tey safara lu mu xoolee rek seen safara musiba mi ak gëj-gëj gi ak taskare ji loolu ay suñu borom yow daanaka xéewal bi mu xéewal waxuma ko ma jéggee siraat ak kër gi ma woon waaye ci ma musali ci fii rek moom doy na lu nekk fii daal nekk ba war ko gannaaw gëm fa wut nga suñu borom delloo ma sama neewal mu ne baax xaaral mu ne ko déet man kay boo ma mayoon ma dellu su ma néew bu ma taxawee ci buntu bi sax doy na ma kon duutuma la ñaan dara mu ne yow daal fenkat nga rek waaye ñëwal yóbbu ko nag ba dugal ko ci àjjana jëm léegi su ne kooku nag su bopp nga xam ne kon jéggi siraat kooku am na texee di tax su ko raatam daraay bàmmeelam ñëpp mbugal la taxawaay yomal xiyaam ci kanamu suñu borom ñu xëcc jant bi ba yu yi xat ñun ñuy xuus ci seen i ñaq taxaw na ko juróom fukki junni at xisaab nañ ko ñu am ñi mu àndal ak xàq jël nañ seen i xàq ci mu nguur moom lu nekk def nañ ko ko ba mu jéggi siraat jéggi bu metti boobu ba xool foofu waaye texee dem foofu lay dugg àjjana nga xam ne kon ak texee di ay daraja waaye bu demee ne sëñ bu baax du wax ba dajee kon nag nga xam ne ki nga xam ne sax nangul ko am na texee di waaye yàlla dina ko yërëm nga gis nga dëppee teg na tànk wala gis na la bokk si moom wala laa ba lépp bokk xaj na ci yërmande suñu borom ak màggam ak kattanam
ak bari leen waaye nag kon wóor la ne képp koo xam ne soppuloo ko rek texee di nga ko yàlla am na sa texee di muy yëpp waaye texee di nga xam ne kon ki nga xam ne keroog bisu daje ba ku texee rek la nga xam kanam bi leer sopp ko rek te defaloo ko dara sopp rek la wax bu keroogee sa xanam leer boo ko jigéenee wala nga nangu ko waaye dal kon nag noonu bu yàlla dafa xool sa bari bu dee koo lijjanti waaye daf lay leer rek li ci nekk am na kon ak noo mën a mel ndax jaam dana doon boo xam ne jaam bu ko nanguwul boo àggoon ci yàlla it yàlla dina la delloo ba dootoo doon dara delloo ba dootoo doon dara waaye nag yàlla bu xëy ni la ñu ngi lay fi neer naar fi leen ñu xëy ni ci ñu lay dina la xëy te sotte ndax na ñu ngi fenn benn daal ñu ko waxee noonu la demee biir ba nag yàlla ko xam loolu bii nag man sama jëriñ bopp maa koy laaj dañoo wax ne ku baax ki dafa mos a woon sëñ Abdourahmane Lo Ndiarème ñu ñëwee ci biir waxtaanam li ma la doon doyoo mooy suñu borom daf maa xamal ci biir mun naa jaar yi doon def ak man ne ma amul ko jaawaza amral lanbiyaay wal mursalin dama ma jàppoon ne xanaa gratuit ba ci rasul la loolu laa jàppoon naa ne nañ ko nag amul ko jaawaza amral anbiyaay wal mursalin maanaam fi ñu koy tegaat daal maanaam classe maanaam fi ñu ko loolu bu nga xamoon nit duñ ko wax bu ñu la wax rek nag ci sharia ngir koo xam ne kii sax dama ko àgg ba mu mën a dugg boppam naa koy gisee ko jàngee ci kaw Cheikh Moussa di wax naan laay de Moussa labaloon Firawna loolu labal bañam ya far ci beex ma waaye lu mu defee beneen Cheikh Bamba ne moo leen defoon ngóor ngeen ñu ko yaay def waxuma ci baatin ci zahir dama ko gis pour rek boo gisee nit koo xam ne jàngkat kese wala du sax murid bu la ko waxee rek nga am loo xam nga mën koo tontu la moo yëpp dina foofu wet boobu rek laa lay tontoo waaye li ma la wax ne rek moo ko xam dara ma ko wax maanaam bu fekkee ne ci tasawuf rek la dugg boo gisee katabalaahu yooyu am na ci sëñ tubaab bi ñu ne suñu borom bind ne ci bind xaraf yi te mooy moom mu la defal yaram ci waaw def na ko fu moom def na ko defal yaram ci léegi doon bi ñu la ko laajee loolu waxi wàll yi xam nga ko ab yi di tay ni daana wax ne xuus naa géej yoo xam ne yonent yaa nga taxaw ca kàtt ga ak ñu ca ndox mi ngay seetlu bu xadi bi leen di wax naan mbër doo xam lu bari bari maa tàllal sama téem ca la ndox ma ci kaw sama téem ca la ndox ma tegu naan boo gisee Ibrahima ba mu gëj safara wala kul sama ñaan rek a tax yooyu yëpp yu bari doo wax ndax kenn ku ci ne la tax nga wax ko yaa ko xam waaye li ci nekk tontu bi daal mooy suñu borom lu ko soog def yottul ci lenn ku mel ne sëñ Tuubaa lu mu wax amul dikk lu wër ñu ko am na suñu xam-xam nag moo mën a bañ a àgg bu ko defee lu ñuy def ñett yi la ñu sant ci wax yi mel noonu benn nanu nangu ñaar nañ rafet njort ñett bu ñu seet na mën a def xam na mën a am loolu ñu daal jërëjëf sëriñ bi laaj boobu leer laaj ne dañ koy julli àjjuma ci jumaay Njaaréem muy laaj loolu ndax nee nañ nag dégg na ci ñaar sabab yoo xam ne mi ngi laaj sa xalaat ci sabab yooyu mu leen nee na ñii dañuy ne grand bi woon ci loxoy tubaab beeg yooyu amu doon daanaka julli àjjuma recours dara ci seen loxo ñii naan xëy na day am na ñu naan ñu ne jumaa ji daal dafa defee suñu loxo am na ñu naan itam suñ tubaab foofu moo demoon ca jamono yi ba suñ borom teggi ci foofu farata yi. waaw yëpp daañu ko di wax daañu wax ne jumaa ji dafa mooy xëy la moo tax suñ tubaab daaw si waaye ku ne xam na ne jumaa léegi dana mooy la nga mën cee julli yow na nga jublu si rajo yi julli waxuma la mel ni sëñ tubaab nga xam ne day jàppal kaaba gi bu ma am fu jumaa ji mën a jublu man nga caa julli bu dee julli caa julli ñaareelu bi laaj ñaareelu maanaam yeneen wax yi nga wax ci ne ndax booba dafa nekkoon ci loxo tubaab bi ki wax na nit ñi Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana dund xalaat na ci xalaat na mel noonu maanaam ndax ñoom
ku mel ne Sëñ Tuubaa day dafay kaamil mooy lan al kaamil man laa yusoo nuuru maarifatihi noora warihi mooy nga xam ne ci ko yàlla may lépp sañ-sañ bari day matal sharia ngir warmaal yàlla islam warmaal yàlla warmaal loolu seet bi day mu tàmbaat koy def muy waxe naan day dëgtoon nga ak maandoon nga xam-xam ba yëpp ko waxe beneen bu ne xaw ma lan de waaw wax ne beneen xaw ma lan ne sañ-sañ ba yàq beneen day jaaw yóbbu wax parce que wala bu neex day wax ni wala ni daal waaw ñu ñoo ci xëy boobu la am ba da bon wax ju am maanaam day doy waar la wax ko kon daf lay xam ne Sëñ Tuubaa dafa mën a sharia ba moo am xaqiqa ba moo jaam ñi sharia jaam ñëpp jaam ñi nga xam ne ay nit yi boppam lañu moo leen xam ne tuuti leen di matal bu leen tax ñu nii ci amul toujours yi waxee yàlla ci la لو نعتبر قدره آياته إذا من أعجزه حين يدعى ذلك الظلم وفكرنا إن ما استطاع الظلم نقول لك يجري كما يقول فرقم لك يدي وكثير يحتاج لجمع التنبيه ولم يفتحنا بما تعين القبور به حرصا علينا فلم نكتب ولم نجد نكتب الخلق فرق يالا من يرجع لإنسان يتبع إنسان يالا ngir xër mu xër ci lu ko mucc waaye war nañu ko doy ba amul si sàkk amul def def bu fekkee sharia boobu leer loolu tax noonu ko ñu la ñu def la nga xalaat ci tubaab bi man moom laa ko xalaat la jàpp nga xam naa ne dañ tubaab ak luy ku julli ci géej géej mën nga def ba xam sax la géej ku julli ci géej koo xam ne fu ne mën nga fa ku julli ci bureau bu nekk borom dara bu nekk ci at bi amul fenn foofu la jëlee buñ taal safara amul fenn fu mu taxaw ci suuf dul ci safara yi dana ci safara am na nag lan tax daaw ko def fu ko waxul rek duñ la ko xam fu ko waxul moom ci boppam duñ la ko xam mën nga nekk illa boo xam ne sax bu ko waxoon nit ñi duñ xam ñu xam pour ñu xam ko ñu xam ko waaye diggante borom la kon nag day wax kat ay jëf doomu aadama yi ñun ñii daal lakk nañ ci àtte ko di daan yar bee dem nga rey noonam ya Moussa labal Firawna xotti yoon ya boobu labal bañam bayam ya rey noonam ya Cheikh Ahmad yi moo joxoon gudam léegi daal lay laaj ku ci mooy li ñu waxoon nag dañ ko wax bu fekkee ne dafa am wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf taxaw ci siis bi nga xam ne loolu jaar yëpp ci sa téléphone suba bu fi ñëwoon ñu jox ko nañ ko pour yar nga xam ne moo def kéemaan yooyee kon ngi ci loxo ay dërëtam ku doon julli ak ku doon julli ndax mooy sañ na ko muy julli ñoom ñaar nga xam ne ñoom ñoo mayeen seen dërëm ak ndax jigéen sañ naa yëg ci baax pour jàng alxuraan waaye de moom sax baax ci daal waaye pour jiite pour aada la gis nañ ne chey a daga na la na doomu aadama bu demee ba nga xam ne kaaw dee taxaw na lépp duñ ko lu ko mën a sowee dañu araam loolu ko ñu daga na sàngara bi araam nga xam ne kon naan juróom-ñetti yar lañ la war a dóor boo xamoon fii ci ñam wala ci yàq ndox ñëpp jegewu fi luy sàngara yoon may na la nga naan ko yaakaar ci wax ko boo doxee ci àll amuloo dara loo lekk nga gis lu yoon chey a bañ la lu tere ndax wala bàyyi waaye bàyyi bi rek loolu day waat ndax ak damul bés ko dara ji génn bu ñu rendee dara ak parti dara jooju sobe la du ko na ko te métti mi daf koy deewaale moo tax métti araam léegi te am na lu muy def ci xol ba maa dama koy yëngal day wàññi suñu maanaam mën a am ñu dara fekkee na nit ki dem na ba ci mel noonu ñu daga dalal ko jëmale ci kon métti loolu moom kenn sàkkawul ci ne lu sobew la ndax jëmmi doomu aadama moom bu ñu ko yëg ndax sobe na wala sobewu wala bu dee lay sobe wala bu dee lay laam léegi yow aw ko xaw yi wax nañ ci wax yu bare bare kon bu ñu amee weneen waaye li nga xam ne moom mushrik la boo nee yàlla dara moom nga alquran ne ci sama mushrik na nañ ñoo ñu tere ñu jege baax masjidul haram jàpp ñoo nga xam ne nag sobe lañ tàngara yi sobe la métti sobe la loolu itam sobe la kon ci may dara
am saa boo xam ne saa wu dee rek nga xam ne ku nekk rek dana dee wala ragal nañ ci dee yoon naa ne ku def dem naa ne ku dee ko parce que li tax ñuy wax loolu da ci wala maa wu jëm yi seen ijtihaad jëm ci yoon tax lu amagul ñu ne ko bu dëgg daal àtte waaye nag ijtihaad bu ko dee def li tax alquran bi aaya ji wàcc ne aliyamu akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati tey mënal naa seen diine loolu suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne am njàngaleem xam le ne alquran sunna leer na yëpp ba nga xam ne loo xasal moo xam ne mësula amee bu amee nit ñi ci nit xamee xalaatu sharia ci lii dëkk bu ñu seetee xam ne lii ñëwul woon ci hadis wala gis ñu ko ci alquran ijtihaad ja topp ijtihaad wala qiyaas boobu itam fuqahaa yi tëral nañu ay atte ci usul fiqh yi boo jàngee usul da nga xam ban xalaat nan dañuy jaare qiyaas ba nirelee dara ak xalaatu islam nan la ñuy jaare ba nirelee jëf ak ni l'islam nangu ak li mu bañ ci yoon ci la ulama yi amee ay garante yu bari boo xam ne kon mën na noonu nangu ne lépp loo xam ne dana xeet li jëm ci doomu aadama ji te maanaam ci dee te du loo xam ne lii te du loo xam ne lii dafay ak wedd yàlla ñi nga xam ne noonu lañu teree ngay jàpp dara wala ngay mocc di wax baat yoo xam ne xam nga lu mu tekki ndax liñ jaragal mooy lu wedd yàlla wala lu baaga yàlla wala lu jaamu jinne wala muy jaamu leneen a nga ci biir ñàkk xam li nga ñàkk xam loolu moo tax ñu xaraam la ko waaye bu fekkee ne xam nga li ngay wax li mu tekki xam nga làkk yi yoon daga na la nga mocc wala nga lugg wala nga def lu mu doon bu fekkee ne naka noonu itam bu fekkente ne def ji nga xam ne moo la war a soxee te xam nga ne xel lu lay yóbbee loo xam ne li ci sa diine la moo mën a tax a yoon may na la ñu bu ñu seetee sharia day daal gis ne kenn ñu dëkk kàddoom jaam dana ko tere nga dégg noonu la xaalis dañu ne bu fekkee ne la xam na ndànk waaye am nañu ko lépp jàng alquran noonu lay ko tere bari am na ci ulama yi nag yi réew mi ci nit yàlla ñi di borom xam-xam loolu day waar boo xam ne am na boo xam ba mu ñëwee dara dañuy jàng am ci borom xam-xam yi nekkoon ci ndar ba yow de yaa ngi def ci jaam loo xam ne ndax ñii yow lañu ànd ci yow lañu aju ci biir léegi ñu ngi yëkkati seen baat te yoon tere ko daf ne ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jógee gàddaayee Màkka ngir Madina bi nga xamee ne waa Madina ñu ngi koy topp jigéen ñi yoroon tamale yi dëgg naan kalaa tadru alayna min saniyati lwadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i أيها المبعوث بنا جئت بالأمر المطاع إن تشرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. جبر لي ولا بقول أنا فرش بقول مثلا kepada dia oleh bukan sudah diputus dengan jalannya. Nah, yang itu salah satu mungkin itu jadi kunci karena mungkin jawab pada. Jadi ini masalah mungkin al-kaimah. Jika lagi Imam Malik dan kalau lagi untuk awal soal walaupun kau nyanyi soal. Jika kalau lagi mungkin ya itu dari. Bahawi bina manusia kali pada waktu itu kaimah. Nyanyi mereka jin jika itu pada waktu sahawai di kaimah negeri kaimah. Nyanyi nah betul sudah itu juga mau gak beli memang di kaimah jauh pakla wala pas itu oleh kongkong hujan ini tak waya lagi lah tabai jangan kau kaya tangguh hujan jadi kau cepat ni itu juliway lu tabai dan jadi kau buat tidak jadi tam orang pesan kerja bapak di jalan lihat nah itu dulu li nga am masalah yu mel noonu yoo xam ne aali bu jóg rek ci nekk nañ ko xalaatee masalam mooy masalam ci biir borom fan ko kii ne na jot la ma neex ndax mu koo xam waaye nag ñu mën a def lépp ko defee lu mel ne nu muy julli sant ñu ndax suñu julli ne dem màkk ci kaaba gi ndax mënuñu ko waaye nag def suñu kéem kàttan ci jéem a daal kaaba gi am na nag ñoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi gis kaaba bi ñoom dañuy mooy ko masalah moom de noonu la demee. waaw sëñ Sam am na benn laaj wala bëgg a laaj lii jamono bi demee ci tuddee bopp ay jullit ak ku rey nit ñu ne dañ lay tëj
ku jam nit duñ la wax dañ lay dégg naan la dañ lay àlla maa ñu def deuxième la ma lay laaj xale am nan la gisee comme man ay jullit la te addewu wulul li alxuraan santaane ne ko roy nañ la nan lañ ko tere na gisee waaw ñu ne islam boo xam ne laay baax islam dañu lay jàpp ni bàyyi nit mën na jàpp rek man ni islam ak yi nga xam ne yàlla taxal leen ci islam beneen aay yi ñu mën ko waaye nag laaj benn jaam ak ci laaw na borom nee na du teg benn jaam fekkante ne ñun benn ci jaam yi dox fii xam ne gouvernement islamique gouvernement islamique nga xam ne islam lay doxal ni li jaay rek Arab Saoudi ñu ko def lan baraka ñun nag dañoo àtte woon gouvernement comme ñun àtte wuñu dañ ñoo daggal ko fa kenn wala mu rey kenn ñun amuñu ci baax naa am baa jëndal ñu buñ moomee suñu mbir nag mën a àtte bi tëjee ñu ko bu boobaa yoon tàgg suñu kaw waaye nag leer na ne ñi ko jëfandikoo di leen ko tee def yàlla leen di ndax dama toll ci jamono yoo xam ne am nañ ay façon nit yoo xam ne ñëw nañ ba jaxasoo dañoo xéew ci ne di kenn ko kaw réew moo xam ne ñoo xam da leen ko yël réew moo xam ne naka jekk xel mooy seen ci xel rek la ñuy topp loo xam ne nangu nañ ko xel nangu ñu nit nag bëgg noo solal seen bopp bëgg a wal ba ñu ñu xamoon indil ñu ak def xel ak xel bi ñu bëgg indil te xel ak dem ci boo leen di def ko seet ci mag bi nga xam ne depuis démb rek am nañ ñu fiy jaamu karma ak ñuy jaamu ci tey jii ay nit dem ba xam ne lu dépassé la xalaat bi rek la woon benn yeneen ko ñu xam ne man bu soobee itam daan ci ne réew yëpp ak daan ci li gànnaaw matale réew yëpp ba nga xam ne sécurité amul fenn ba mu jëm Arabie Saoudite ñoom ñu xam yoon ñu xam ne kon li yàlla santaane su ko nit ñi defee rek am jàmm ñu am jàmm ñoo gën a am moyen de problème ci adduna meneen réew wax ci appliqué wu ñu lool toujours histoire yàlla fa xew ak musiba yi boo sàgganee ñu rey la fab sa xaalis ñu bañ bañ sa bët jëkk la tax léegi jënd bi nga amul lépp jënd foofa buñ ko jàppee dañ koy di ñu bàyyi ko génn génnee gën a nekk xelam ñëwaat wala mu am ñu ko téye génn kaar bu ko continué leer na ne bu rëy ñu rëy sàcc yi nag wala ko bi léegi dund wala xayaat la alquran wax léegi kon jàpp na ci ñooy nit ne ñooy fekk ak taw boo seetee boo leen fii sax ci ak nit foofa rek bu problème yi am na am it dem nañ ko ne capitaine gaal bi réer na ñu ngi def foofu capitaine bi léegi wàcc na bu ñu taxaw ko na la xool moo di doon délinquant yëpp ñun nag li ñu ko bëgg yóbbee mooy li may wax dañoo xam te ñu ragul ndax ak suñu développement bu ñu bëggee produit yu bari naan man yemale góor yi góor yi yemale ñàkk a yemoo amul fi benn bu nekk dafa am foofu fa war a nekk waaye dañoo war a tàmbali benn dañoo ak pour sax foofa ndax fi mu nekk dañoo war a am aada yu bari yu ñu war a ji foofu la ñu war a tàmbalee nañ dindi yàq ji bu nit yéen ngeen ñu dajale xaalis yu bari di maye yàq ci amee noonu bu tëj amee ñu def ko festival benn bu nekk loo amoon nga dugg bu ñëwee ci noor ñu fàtte ci dee yooyu yëpp dañ ko bàyyi nañu seetaat suñu bopp dindi suñuy jàngat yëpp foofu la ñu war a tàmbale bu ñu ko dindee ba mu set wecc nag ñu soog a dem cee ñeneen te bu boobaa itam dañu seet ne ñu ko am nañu yoon am nañu lu ci ak lu loolu ci ak yëngu yi sax moo décidé boo def ci delluwaat nee na bala ngay légiférer ci réew da ngay tenir compte ci climat bi tenir compte ci nature sol bi tenir compte ci fi nga ji kon bu ñu bëggee bàyyi